bëri pexeek tànk bu gudd ak barke xooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki Sénégal mbokki àddina bi mbokki seetaan émission axiru zaman dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci axiru zaman di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala boole defal di jéggalu ci jataay yi weesu ànduñ ceeg yéen junjoon nañ leen ko ca sunu jataay bi ñu mu jaamal ci yoon wu nu jàppoon fële ca Mauritanie lañu demoon alhamdulillah dem nañu ci jàmm dellu si ci jàmm di nuyoo ko ziyaara waa Mauritanie yépp nag daje nañ fa ak ay mbokk rawatina ca Nouadhibou nunuy xamal ne ñi ngi bàyyi xel axiru zaman bi benn émission du leen raw kon waa Nouadhibou yépp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ba ci waa Nouakchott ñoom it kadhalika daje nañ fa ak ay mbokk ñu wax nu lu ni mel yàlla defal jàmm ñëpp sénégalais yi ca Mauritanie ñi ngi dund ay jafe-jafe wu ñi ci amul këyit wala carte séjour ñu leen di delloo si ci anam gu ñaaw nag waaw ci anam gu ñaaw gisoon nañ rek biñ fa demagul gouvernement bi ne am na waxtaan yu doxoon seen digganteeg gouvernement bu Mauritanie waaye daanaka la ca tukkee xawma lan mooy njëriñ la ndax tegal nañ sunu bopp bët auto police yi wër di ramas bi ñuy dugg ci Mauritanie ci frontière bi ñu ngi fekk ay sénégalais yu ñuy delloo ci Sénégal bi ñuy ñibbi ci tamit gannaaw biñ fa defee ay juróomi fan ñi ngi jiitleeg ay bus yoo xam ne ñi ngi ko sol ay sénégalais ba ñu fees ñu leen di delloo ci Sénégal boobu ñu ngi waaj a yeggaat ci frontière bi ñu yeggee ci frontière bi laataa ñuy jéggi ci la bus di yegsi ñu wàccee leen nii ñuy rang ñuy def formalité yi ngir war leen a delloo ci fii ci Sénégal doo comprendre naka la ay doomi Mauritanie mën a nekkee fii Sénégal ci jàmm laajuñ leen benn këyit bu leen di finnaal ay doomu Sénégal réew yoo xam ne ñoo dëkk nii ñoo dend Mauritanie Sénégal ñuy fitnaal seeni doom ngir problème mu carte séjour yoo xam ne bu doon dafa yomb ngir ñu mën ko am ñu mën a wax waaye man nga am xaalis pour nga am ko mu jafe xam nga loolu lu doy waar la bu fekkee lu mënta ñàkk la wax dëgg war nañ ko mën a yombal ba ñu fa nekk am ko yomb leen loolu dañ koy ubbee rek sunu waxtaan ngir bàyyi xel sunu mbokk Sénégal wala sénégalais yi dund Mauritanie sunu kàddu mën naa am mu toq ci nopp ku ko mën a toqal ci nopp ñu ko mën a régler ñu jéem cee taxaw jéem a seet nan la ñuy trouver solution ba doomu Sénégal yi nekk Mauritanie am jàmm lu am solo la lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la ay réew yu dëkk duggante jaxasoo am na ci yoo xam ne warul dox ci seen diggante ci xeetu teengal warul dox ci seen diggante mbokk yi tey li ñuy waxtaanee titre waxtaan wi mooy politique bu yeggee ci fooy xuloo aka dogoo ak say mbokk day mujjee xaraam ci yow loolu mooy titre waxtaan bi politique bu yeggee ci fooy xuloo aka dogoo ak say mbokk day mujj xaraam ci yow li tax ñu indi thème bi di ko waxtaane nag mooy kay politique ci Sénégal dafa dem ba tollu foofu doonte nag daan na am politique di tàqale ay mbokk ak i xarit ak i am di jàmm ak i dëkkandoo waaye nag fii ñu toll dafa gën a wulee ñaay
tey politique am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund goo xam ne daanaka diine lañ ko def. su ma ne diine lañ ko def mooy pas-pasu diine fa mu war a tollu nit ci mu gëm ko di ko dund guddi ak bëccëg suba ak ngoon bëgg ko mbëggeel goo xam ne nii pas-pas moo ko war a yóbbu ngir mu bëgg loolu mbëggeel gu ni toll. am na ñoo xam ne tey fi pas-pasu diine toll ci kii bëgg diineem mbëggeel gu nu toll pas-pasu politique foofu la toll ci ñoom. politique seen guddi seen bëccëg seen yëngu seen dal yépp ci lañ ko def. ban politique bu doon politique boo xam ne yaa ngi jëlee source bi ci diine da ngay déglu diine tënku ci diine di doxee doxu ni diine di def li la ci diina may di bàyyi li la diina tere politique bu baax a ngi noonu. mais politique bii xew nii diine tracé wu ko digle wu ko encouragé wu ko ñu ci bari ñu ci nekk ñuy dund dégluwuñ ci diine doxee wuñ ca na diine bëgg ñu doxee. politique boo xam ne gën laa tàqaleeg say mbokk politique boo xam ne dalay jural nga boyal sa làmmiñ lu la neex nga wax ko ci nit ci turu politique boobu lu xaraam la mbokk yi. luy sori la nit ki ak yàlla la lu lay jural ay bàkkaar la lu la mën a soril safara la lu la mën a tàbbal lu la mën a soril àjjana la lu la mën a tàbbal safara la. xeetu politique bii xew léegi nii moo tax ñu bëgg waxtaan ngir ñu delloo si xel yi. politique bu mu la jaral nga dogoog say mbokk. da nga gis mbokk yu bokk genn gaño men du ñu tuddante ngir politique. kii daa far parti X kii far parti Y werante xuloo jeex na ñu dogoo jaaree ci dogoo politique jaral la nga dogoo koo bokkal ndey ak baay wala ngeen bokk benn baay wala ngeen bokk benn yaay. politique yegg na tey ci taalibe buy dogoog sëriñam ngir politique. ay mbokk taalibe yuy dogoo ay mbokk taalibe am na ñoo xam ne tey ñoo bokk benn tarixa de lañ bokk du ñu tuddante ngir politique. benn tarixa ñoo ko bokk waxuma tarixa biñ bokk mais génn kër ci tarixa sax ñoo ko bokk. tarixa yaatu na waaye ci biir tarixa yi am na ci yoo xam ne dafa am ay kër yu wuute kii kër gee la bokk kii kër gële da nga gis koo xam ne nee nañu ñoo bokk genn kër wala ñoo xam ne nee nañu ñoo bokk genn kër ci tarixa politique tax nañu tàqali ko. ñii ñoo bokk benn association islamique mais politique tax nañu tàqali ko duñu tuddanteeti meroo dogoo ak dogooy jullit ni mu xaraamee. da nga gis koo xam ne dogoo na ak mbokkam mu bokkal benn diine ji di lislaam ñu bokk benn tarixa wala ñu bokk benn association islamique wala ñu bokk benn daayira wala ñu bokk benn jamiya. lan moo tax dootuñu tuddanteeti mooy kii daa far ci parti bale kii far parti bii kii àndul ak leader bee kii ànd nag leader bale kii wax na lu ñaaw kii kële wax na lu ñaaw kële dogoo nañ dootuñ nuyooti dootuñ tuddanteeti dootuñ bokkati jataay. bu politique yeggee fii nekk ca day xaram. il faut ñu delloo si xel yi. politique bi xew nii ci Sénégal nii ñu koy doxee du yàlla du yenent du digle mag ñu baax ñi du dara bànneexu bakkan képp la. il faut ñu def attention bànneexu bakkan politique boo xam ne temps ba nga cay yàq la nga cay def la nga cay daj sa alal sa temps sa lépp nga def ko ca lan la yokk sa digganteeg sa borom war nga poser question boobu sa bopp. mbaa nekkul di wàññi sa digganteeg sa borom sa relation yàlla mbaa politique bi yàqu ko war nga poser question boobu sa bopp. da nga gis koo xam ne suba ba ngoon publication yépp lu jëm ci politique la benn muy tagg wala muy xas. xam nga loolu xew na koo xam ne ni bu xëyee taal na connexion suba ba ngoon chaque une heure de temps yaa ngi koy gis ma ngay partager ak publier. lan lay partager ak publier dama ànd ak nguur gi wala dama contre nguur gi. bu doon sax lu baax lay partager lu mu àndee nguur gi wala lu baax lay publier lu muy défendre nguur gi wala lu mu àndul ak nguur gi loo xam ne lu objectif la sax nga mën a wax waaye lu bon luñ wax ci koo àndalul nga partager ko. lu bon loo xam ci koo àndalul wax ko bind ko wala nga partager. plateau nga ne fa naam daraan site internet nga ne fa naam daraan namm sa làmmiñ wi ba mu ñaw lool looy wax ndax day tegu ci moral wala diine sa yoon nekku ci
nu wax ja gën a ñaawee nu mu gën a bonee nu mu gën a saltee da nga ko yëkkati di ko wax jëme ko ci koo àndalul. fii la politique toll ci salte ci mbokk yi. ndax lii yàlla gërëm na ko, ndax lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko. ku ci nekk ci nun war a delloo si xelam. moo tax ñuy waxtaanee politique bu yeggee ci fooy xuloo ak say mbokk maa dégg jigéen vidéo mu ne politique a tax mu tas sëyam. ma ne ko yaa def lu bon ta xaram. politique bii loo ci manti déggee luñ la manti wax luñ lay convaincre mooy sa àdduna ëllëg dana jag. politique yi Sénégal réewum layig lañ nekk, il faut ñu def attention. ba ci léeg-léeg moo wax ko yenn nitu diine yi bu ñuy rey seen bopp ci politique bi ne dañ ciy dem ba jeex man leen tee ngeen a teey, yéen a ngi nekk ci politique gu layig moor lu doy waar la layig laa ilaha illallah. damay jàppale état laïque, nitu diine ne damay jàppale état laïque, damay défendre état laïque. laïque la de laïque sëñ bi da nga ciy seetlu mënte ñàkk rek looy jël, waaye boo ci demee ba jeex rek boo sàgganoon sa diine mën nga koo ñàkk. ndax état laïque moo mayee jigéen ñi di jaay seen bopp. état yi ko maye dalee ko ci président Senghor ba ci président Diomaye ba léegi ñoo mayee jigéen ñi di jaay seen bopp. ñoo mayee sàngara si ñu koy jaay bal sax dégg ngeen premier ministre bi mu ne dañ ci dagg ay taxes yokku taxes yi. ñoo maye carte gii LONASE gii nekk fii ci dëkk bi LONASE këru carte gii état laïque bi moo ko moom. sëñ bi yow nitu diine boo ciy dem tey ci yaa ngi défendre état bu may jigéen ñi ñuy jaay seen bopp. yaa ngi défendre état bu may jaaykatu sàngara yi ñuy jaay sàngara mu cay jël taxe di def ci keesam et cetera. waaye yow nitu diine mi ci dugg di défendre état boobu kañ ngay am courage ne état bi dindil sàngara si nga joxe ndigal jigéen ñi nga jox seen carte rocci ko kërug péemi gii ci dëkk bi tas ko. kañ ngay am courage boobu yow nitu diine. loolu benn tomb ci li ñuy waxtaanee wala toq pour rek ki tudd nitu diine ak ni muy xuusee ci politique gu état laïque du état islamique de état laïque. léegi xuus ci politique boobu léeg-léeg mu jaral nitu diine ay nitu diine yoo xam ne du ñu tuddanteeti ay nitu diine yu dul tuddanteeti ci turu politique. kii daa far kii farul. ñu jël Sénégal léegi bëgg ko xaar ñaari xaaj. boo ànd ak ñun bon nga baax nga, soo àndul ak ñun bon nga, soo farek état bon nga, soo farul ak état yaay ku baax. mooy li ma doon wax fan yële ci sama benn sorti jamono ji ak ju weesu ci ginnaaw ku ñaan da ngaa dëggu léeg-léeg nit ne da nga dëggu war nañu poser waat question, maanaam war nga poser sa question sa bopp ndax dëggu naa. lan mooy justifier sama dëggu ci li kii wax. da nga pertinent. ñaari baat la yu ñu yàq léegi moor. moom di dafa dëggu moom di dafa pertinent. kañ nga dëggu kañ nga pertinent mooy bi ngay wax nit ñi li leen neex. kii wax loolu da nga wax lu ko neex rek. léeg-léeg bu ma ko déggee nit wax ko damay ree rek posé waat question sama bopp ne man ndax dëggu na. dangaa dëggu Makhtar Sarr kañ laa dëggu tey bi may wax lu la arrangé. kañ laa dëggu démb bi ma waxee lu la arrangé wu. léegi lan mooy dëggu salon yow luy dëggu. dafa pertinent. luy pertinent mooy wax nga lu ma neex. léegi ki ngay wax lu la neex mu waxal la lu la neex tagg la kañ la yaa fi man yaa fi gën a dëggu yow rek laay topp yow rek laay déglu ñëpp yaa ci gën a dëggu oustaz yëpp léegi nga dégg ko ne oustaz yëpp yaa ci gën a dëggu. fan nga gën a dëggoo ci oustaz yëpp mooy da nga wax lu ko neex. tey bu doon ne kooku mooy ki nga xam ne même ëllëg boo waxee loo xam ne ànd ci mu mën a am nangu gu toll ne wax dëgg fa yàlla tey de doonte ma ànduma ci lii waaye nag mu continuer di seede ne kooku dëgg la kooku ku constant la ci ay position. mais da nga gis koo xam ne fukki at mën na seedal nit ne daa dëggu daa jub tey àndul ak moom ci bis bi lu bon lu nekk mu yëkkati ko teg ko ci kaw kooku. gis nga ko léegi ci géewu politique bi fii actualité bi toll nii benn président de la république boo xam ne nii
soo arrière weer yi ci ginnaaw waxuma at yi de ay weer rek ci ginnaaw ku ko daan xalamal tey moo koy saaga ki ko daan xalamal tey moo koy saaga politique bu salte boobu la ñu toll léegi ci Sénégal léegi nag après nit kii ngay tagg nit kii ngay ŋàññi diggante tagg ak ŋàññi farandoo yi ak farandoo yële taggante ŋàññante waxante lu bon sulilante ayib lu ñaaw lu nit xamal nit tey ci biir géewu politique bi la koy siiwale diwa ngi ni dafa àndul ak ñun diwa ngi ni dafa ànd ak ñoom ni kaay ma wax leen diw mooy kan nañ delloo si xel yi yàlla dañuy àtte ci sunuy wax ak sunuy jëf sunuy wax ak sunuy jëf wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ñu ba ci xel bu baax sunu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi nu booleeg ñaari malaaka yoo xam ne yu tedd lanu te lu ñuy def dañ koy bind la ilaha illa allah lu ñuy wax dañ koy bind la ilaha illa allah après ci diggante wax yi ak jëf yi ñu segg ca lay yiw ñu classé lay bàkkaar ñu classé la dul yiw du bàkkaar ñu bàyyi politique bu yeggee ci fooy xuloo aka dogoo ak say mbokk day mujjee xaraam ci yow te maa ngi invité ñi nga xam ne ñi ngi ci xuus ñëpp nekk ci biir faral fu la neex bu la neexee faral Pastef bu la neexee faral APR bu la neexee faral PDS bu la neexee faral bu la neexee faral bu la neexee faral waaye bàyyil xel sa diine fi nga far lu mu yokk ci sa diine fi nga far mbaa du wàññi sa diine nooy politiquer nooy défendre sa leader nooy politiquer nooy ñàkk ànd ak ki nga àndalul ci parti nii muy doxee nii baaxul bañante noono iñaanante am na nooy xoosee ci xol politique bi rek mu yàq sa xol yàq laa wax yàq da ngay dem ba doon ku rànkiñe ku soxor da ngay mujj soxor politique bi xew nii boo ci xuusee dëgg day mujj jural la soxor ak iñaan ak bañ nit bañ waxuma jullit ak nit ngay mujj bañ ndax lan da nga nekk di xuus ci benn mer nit ci ñàkk ànd ak moom ba mujj mu jural la sa xol bi yàqu ñu bàyyi ci xel am na fu muy tollu jaratu ko da ngay reculer tuub am na ñoo xam ne ci politique dañoo war a tuub dellu ci yàlla jéggalu ko balaa ñoo faatu ci ni ñuy politiquer nii am na ci koo xam ne na mu ca xuuseeg fa mu ca yegg ci wax yu bon dal ci kaw nit koo àndalul saaga ko dal ci kaw wax ci moom lu bon sulli ay ñuulam da ngay gis koo xam ne mënta saaga waaye ku saaga mu partage yaa saagakat bee bokk àtte bi yow doo saaga waaye yaay partage saaga yi saagakat nga yow tamit taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan la sunu borom wax bu nit di def lu baax nga dimbale ko ca am lu baax bokk ak moom lu baax la bu nit di def lu bon nga dimbale ko ca am ca lu bon la bokk ak moom lu bon la boo mënta wax lu bon am koy wax lu bon ngay partage wax yu bon ñi yaa koy wax yu bon yéen a bokk benn at te politique bi léegi ndax ñi ngi wax lu yiw ndax ñi ngi wax lu baax déedéet lu bon rek xas nit xoolal suxriya xeeb nit nii xeeb ko di ko yejji di ko ñaawal xam nga ne diine dafa xaraamal loolu fan yi ngay gis koo xam ne lu muy def damay joxe exemple rek yooyu taxul ma nekk di wax dama bëgg mu gën a yaatu mais exemple léeg-léeg baax na booy wax pour nit ñi bàyyi xel lu ñuy def te yàlla xaraamal ko benn président de la république boo xam ne nan la ñuy def dañuy jël photo 10 ans ci ginnaaw wane ko naan nii la meloon xool leen ko moom ñoo ko defar moom mel nii nangam maanaam yaa ngi koy xeeb te xeebaate dafa xaraam ba suxriya yëjji nit ki nii di ko ñaawal ne nii la meloon dafa lii woon wala dafa lële diine daf ko xaraamal ndax yow jullit bi xam nga loolu bi nga ko xamee lu tax nga continuer di ko def da nga gis koo xam ne njaaloowu naanul sàngara waaye yëgul ne li muy def moom njaaloo naan sàngara ñoo bokk àtte ci diine
la ñuy bindal njaalookat ba di ko bindal naankatu sàngara ba la ñuy bindal kay yàq deru gor kay yàq gor kay yàq gor. diine dafa xaraamal sàcc ñett dee yi diine daf ko protéger der dërëm deret ñett dee yi deru gor diine daf ko protéger képp ko wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na xaraam na ngay wax ci deram lu bon lu dul lislaam lu mu ca wax lu day def lu bon loolu muy def mu nar caa dëkk sax ca ngay wattandikuloo nit ñi kooku ngir lu bon loolu muy def ne nañ ko moytandiku. loolu mooy àqi lislaam moo lay wax der bi lan nga ciy jëfandikoo looy bàyyi. waaye damaa far parti X kii far parti Y léegi dañuy politique nag moom mbalit la loo buub sën la loo buub xëpp ca yaa ko wax waaye yàlla waxu la ko de. wala tamutunna illa wa antum muslimun wala tamutunna illa wa antum muslimun yàlla nee na bu ngeen dee faatu fexe leen balaa ngeen a faatu bu leen bokk Pastef ñëw naan yàlla Pastef laa bokk wala APR laa bokk wala PDS laa bokk wala PS laa bokk. yàlla nee na bu ngeen dee faatu fexe leen bu ngeen ñëwee ci man leen yéenay ñan ngeen ne ma ñun ñooy jullit ñi pas ñun ñooy waa Pastef wala waa PDS wala balaa ngaa faatu jullit la yàlla soxla ci yow nga doon ko. li yàlla bëgg nga doon ko lu la ko nar a yàqal nooy def da ngay continuer nekk ci. te dee day bettere mbokk yi danaa koy wax naa ko fii ci émission bi lu bari sa dernière publication sa page akamata bàyyi xel bi nga faatoo ñu dem sa page Facebook wala TikTok wala YouTube wala Instagram wala ñu xool lan nga mujjee publier ban vidéo nga mujjee dugal TikTok lan nga mujjee bind ci sa page lan nga man la da nga bind loo xam ne bi nga faatoo ku dugg sa page yem ci ruus te yow mi faatu mënatoo koo supprimer compte bi yow doo nga ci amoon accès kenn mënatu koo dindi. la ilaha illallah. ku lay seedeel lu mu lay seedeel bu yemee ci sa publication bi ngay saagaa nit bi ngay xasee nit bi ngay waxee nit lu bon ci turu politique. nañu teey nañu bàyyi xel yàlla. politique bi boo ci xuusee dëgg boo muccul ci wax lu bon doo mucc ci jëw da nga gis ko xam ne la muy wax ci Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko toogoon du ko wax. la muy wax ci Macky Sall bu Macky Sall toogoon du ko wax ndeysaan ay waay Samba. politique tax na lu bon lu nekk di nga ko wax Ousmane Sonko politique tax na lu bon lu nekk di nga ko wax Macky Sall ci turu politique. léegi nga teg loolu yaag nit ñi la nii de nga teg ne malaaka yi dañoo toog rek bàyyi la nga naan Ousmane Sonko Macky Sall te ñoom du ñu bind looy wax ci ñoom ndax nga sa bopp de xamoo yàlla réere nga ko. maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ñun ñoo nekk ci parti yi nii politique lii malaaka yi nekkuñu foofu ñoom ordre lañu jot mu bàyyeekoo ci seen borom toppal leen ma Makhtar Sarr léegi lan wa naharan guddeeg bëccëg ñu ngi ma topp. ñoom li ñuy xool lan laay wax ak lan laay def loolu mooy seen mission loolu la ñuy xool. léegi politique bi fii mu toll nii ci salté rawatina année yu mujj yi nii 2025 24 23 22 21 politique ban diggante sàcc nga violé kat nga sàcc la violé kat la te kuy wax ne diw tudd turam ne sàcc la boo ne ko wan ma lu mu sàcc nii mu ne la dañ ko wax diw violé kat la wan ma ci preuve dañ ko wax dañ ko wax nga koy waxaat sëñ bi dëkk bi sàcc yaa ngi fi wuub sàcc yi moo gën a neexa lay ci kanamu yàlla jiwa sàcc de wuub sàcc xam ne sàcc nañ nga ne wuub sàcc moo gën a sedd nga ne diway sàcc bi boo ne wuub sàcc yàlla du la ci àtte ëllëg di ndax sàcc am na waaye diwoo ko sàcc nag yàlla dana la ci àtte ëllëg yomal xiyaam nga taxaw ak diw mu ne la yow
yaa ne ma woon maa sàcc kaay wax ma lan laa sàcc. waa léegi ñun ñi ay julli dañoo nar a continuer rek ci terme yi di ko foye nii di dem ku ñu neex ñu tudd ne sàcc la ku ñu neex ñu tudd ne violekat la di dem nii rek ñu yaakaar ni loolu du bàkkaar. gis nga bàkkaar yu bari yi mën na bloquer dëkk bi nii mu mel nii wax naa ko fii maa ngi koy répété dama koy répété waat dëkk bi Diomaye ak Sonko duñ ko doxal fekk nit ñi soppeeku. def naa fi émission wax ko wax naa ko keroog ci daayira mi mujj nekk ma leen wax naa ko nangami weer ci ginnaaw ñu bari mënuñ ko woon a dégg waaye léegi yéen a ngi tàmbali di comprendre yàlla feeg ñi ngi nekk ci lu xaraam mënuñoo fexe ba mu defal ñu li ñu bëgg. nañ jël téeméeri Diomaye junniy Sonko ñaar téeméeri Macky Sall téeméeri junniy ku mën ci doon kuy laaj réew mi nañ ko indi. waaye bu ñu continuer ci nii ñuy doxee lu xaraam lii yàlla xaraamal imaginel état bu war a ñëw fekk lu yàlla xaraamal lu bon nga dindi ko nga ñëw yow di gën a yokk lu bon loolu noonu li carte xaraam nga ñëw naan damay yokk taxi yi sàngara xaraam nga ñëw naan damay yokk taxi ya et cetera et cetera et cetera. léegi nan la mën a àndeek alal ju xaraam yooyu jëlee ci yu xaraam nga bëgg ko dugal ci développement am réew yàlla di nangu réew ma développé fan lay tegu bu ñu nax sunu bopp. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. balaa ngeen a am dundu gu soppeeku rek da ngeen di soppeeku. léegi ña ca kaw sedduñu yàlla ci seen politique bi ñuy doxal ñi ci suuf bàyyiwuñu xel yàlla ci seen dundin ngir mën a topp yàlla barke topp yàlla googu ñuy topp yàlla suñ borom wasaare ko ba mu yegg ci seeni njiit ñu jéem a góorgóorlu defal leen luy soppi seen dund. ñu yaakaar ne ci ay waxu kese la am réew di soppee ko dañuy nax suñu bopp. dellu ci yàlla rek dëkk bi dafa soxla ñu tuub dellu ci yàlla di ñaan di sàkki sarax. dëkk bi ba léegi mi ngi tilim. Sénégal ba léegi mi ngi tilim waxoon naa leen tilimu deret yi tuuru ci at yi weesu ak wax yu bon alalu jàmbur yi ñu yàq tilim yooyu année yi yëpp dañoo waroon a nekk di tuub bàkkaar yi at yi weesu ngir sunu borom jéggal na ko ngir yërëm. waaye am réew bu ay deretu nit tuuroo ay bakkan rot fa alalu jàmbur yi yàqoo fa deru gor yi yàqoo fa réew moomu ñu nar a continuer rek di maintenir wax yu bon yi waxante yu bon yi teg ne loolu dana tax ñu jëm ci kanam mukk du ñu dem fenn yàlla xam na ko. dommage nag doo yéene sa réew mukk lu dul mu jëm ci kanam waaye bu la yàlla mayee tuuti nga xam sunu borom li mu wax ci liy tax aw nit am jàmm am développement gisoo sa doomi réew dox jëm ca da ngay tiit doo am espoir yàlla xam na ko. li la doon may espoir ak néew mooy nga gis ne bu ñu bëggee changement dañuy jëm ci yàlla xaraamal ñu jéem luñ man ci wattandiku ko ak tere ko ak baare ko. benn autorité waxoon na ma lu mat at ci ginnaaw ne ma ñi ngi jéem liggéey pour gis nañ ne baar yu bari seen licence jeex na fi ñu bëgg a jaaree mooy fexe ba duñu renouveler licence yooyu noonu ndax ñooñu clandestinement lañ nekkee nii. ma ne alhamdulilah yàlla leen ci yàlla jàppale waaye lu xew xëyaat dégg ñu naan dañuy yokk ay taxi ci sàngaraak yu kenn xamul. politique boobu mu jaral la yow jullit bi nga yàqee sa diini ci kaw lan diw ma neex diw neexuma nañ delloo si xel yi laa wax nañu delloo si xel yi. ñi may waxal nag mooy ñi bëgg seen digganteeg seen borom ra tax waxuma koy topp bànneexu ba kanam man utuma lu neex ma sàmba wala lu neex ma demba bàyyi fi yàlla mi ma bind kenn yoruma yaakaaruma ci kenn lenn ko dul suñ borom. moo tax samay waxi tamit mën na bañ a neex ni na d'accord nit mën na bañ a ànd ak man d'accord waaye man na fekk man miy wax li may wax ma gëm ko te li may wax yàlla dong tax. am na ci koo xam ne tamit loolu dong nga tax muy déglu wax ji waxaluma ko ngir lu ko wan ne ko say maama fi gën wala yaa fi raw wala day wax day déglu ngir jéem a seet lu mu ci mën a jëlee mu yokk ko digganteem ak boromam bu amee lu ko ci jëriñ ca àddunaam mu jël ko yóbbu ko. waa kay loolu mooy rôlu émission yi ñuy jéem di ci nekk di sonn bu ñu waxatul
ngir yàlla, ngir nit ki jëriñu ci ngir yàlla, ngir bàyyiloo xel nit ki digganteem ak boromam, mais jaratu ko, dañuy noppi ndax fi niveau topp bànneexu bakkan yi toll boo nekk di wër li neex nit ñi sëñ bi da ngay fatigué ndax nit ñoo xam ne seeni jikko comme kàkkataar ku yegg foofu ci jikko booy wut lu ko neex ci fooy dabee bànneexam koo xam ne tey yaa koy jaral xeex, jaral ko xuloo, suba yaa koy jaral gàddu xeer dóor la ko, te même nit ki la. kuy wut bànneexu nit kooku noonu da ngay sonn. na ñu ut lu neex yàlla ñun ñëpp nag, man ak yéen ñiy seetaan ak ñëpp nañu bàyyi xel sunu borom, ñuy def te yàlla tax, ñuy wax te yàlla tax, waaye ñu sédd yàlla ci sunuy wax ak sunuy jëf. politique bii bi xew nii kuy jullit war nga poser question sa bopp. man bi ma ci nekkee, maanaam yow mi nekk Pastef, yow mi nekk APR, bi nga dalee politique ba léegi laajal sa bopp lu mu yokk ci sa diine. question bu am solo la. man bi ma dalee intéressé wu ci politique bii ba léegi, di wax, di bind, di partager, di joxe, di wuyu ji, di dénoncer, di lan la yokk gum sama digganteeg sama borom. bu dee gis nga ne mi ngi yokk sa digganteeg sa borom, yokk na sa naafila, sa jàng alxuraan, say waxtu farata, nga ne man politique bi wax dëgg jëriñ na ma lu bari ndax tax na ma gën a jege yàlla. bu dee yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne am meeting mën na tax ñu faat waxtu yàlla yi, politique la lay gën a soriloo yàlla. waaw meeting de ba léegi meeting yi faatloo waxtu yi jógagu fi. meeting Sénégal nag moo xam nga lu gën a neex, wax naa ko ci benn waxtaan. léegi da ngay wax ñu naan Ousmane Sonko lay gaaruwaale bi, man maay gaaruwaale nit man, wala Macky Sall loolu lañ daan wax sax jamono ma diw lay gaaruwaale. luy gaaruwaale? yow damaa wax ak diw moom, man bu may wax ak diw moom damay tudd turam wax ak moom direct. yow mi nga xam ne yaa may seetaan di ma déglu, yow laay bàyyiloo xel yow sa diggante ak sa borom, nga naan non diw la bëgg a waxal. mais su may wax ak diw laay wax ak moom direct pour tudd turam. luy gaaruwaale mooy rek nit ñi ba tey rek ak ñenn ñeeg fi ñu toll ci seen nu ñuy xalaate. wax ju nekk au lieu que ñu seet la cay njëriñ ñu jël ko jéem ko jëfandikoo, waaye wax ju nekk ñu ngi lay jéemal luñ ñuti yow mi wax yaay kan yow. ndax yow da nga far wala da nga contour, ndax yow da nga bokk ci ñii wala ci ñële, ndax da ngay amee ci wax ji wala da nga ciy ñàkkee koo bëgg a xañ ko. kii wax nii bu dee man du ma kooku, du ma loolu yëpp. dépassé naa wax ngir yàqal ma Sàmba wala ngir defaral ma Demba. dama bëgg nun laa wax ñu defaru sunu diggante ak sunu borom. te li may wax man sama bopp laa ko njëkkee pour ñu bàyyi xel loolu. politique ma dellu si waat ci thème bi. politique waru la jaral ma ne nga dogoog sa xar mi ci kër gi sax jaru ko. politique bi xew nii ci Sénégal jaru ko. koo yaakaar ne bokkul ci politiciens yi rek boole naa ko ci. ku ci nekk buy intérêt boppam di taxaw, ka mu réeraloon démb tey dana jubóog moom. bu intérêt boppam taxawee, ka mu jubóoloon démb tey dana réeroog moom. politiciens yi fii la ñu toll de. politique bu salte bi ba léegi moo fi nekk, bu salte bi. meroo ngir intérêt bopp, dogoo ngir intérêt bopp, juboo ngir intérêt bopp. moom bu intérêt taxawee, koo sikkaloon démb tey da nga jubóog moom. bu intérêt bopp taxawee, koo jubaloon démb tey mën nga xuloo ak moom. politique bu salte bi ku ciy dem ci ak tey rek. bëgg sa réew seet li ci jag nga jël ko, lay safaan nga wattandiku ko. mais ñu bañ la yàqal sa diine, bañ la yàqal sa diggante ak say mbokk ak say dëkkandoog say am di jàmm. koo dëkkal benn kër politique tax ngeen dogoo, koo dëkkal benn koñ politique tax ngeen dogoo, koo bokkal benn daayira politique tax ngeen dogoo, koo bokkal benn association islamique politique tax nga dogoo, koo bokkal benn tarixa politique tax ngeen dogoo, taalibeeg sëriñam politique tax ñu dogoo. mais loolu mooy ban politique? sama leader bi dafa am ko wax ci moom lu ko neexul rek kooku damay dogoog moom. ndax noonu nga war a def? mais boo waxee ci moom lu ko neexul, yow waxal ci sa leader bi li la neex rek. jeex na, ngeen ànd dem. nan la ñuy def ba dund ci wuute? ku ne dañ ko war a jàng dund ci wuute. nu may def ba man
maa ngi Mor Diallo bokkuñu fu nu far, bokkuñu xalaat, bokkuñu gis-gis, mais duñu noonoo. saar boobu tey ñu bari mokk luñ ko ci Sénégalais saaru nu ñuy def ba duñu bokk parti politique, duñu bokk tariixa, duñu bokk fu ñu aju, mais du tax ñu doon noonu. tey lan mooy xew mooy ku ma bokkul gis-gis def ko noonu, mais dañu war a jàng saaru wuutee ci xalaat waaye bëggante te yàlla tax. kañ la ñuy yegg ci jàng saar boobu? ay politique toll na foo xam ne nit ñëw na rek wane benn màndarga buy wane ne mi ngi bokk Pastef rek nga def ko noonu, ndax lan yow dangaa bañ waa Pastef. ñu baal ma ci waxinu dangaa bañ, damay jàngale. kii mi ngi bokk APR, am na màndarga buy wane ne fa la bokk nga bañ ko ngir loolu. ñu baalaat ñu ba tey ci baatu bañ, maanaam loolu rek tax na ngeen mën a wuute. waxagul jëfagul, màndarga rek tax na ngeen mën a wuute. politique bu yeggee ci fooy xuloo ak a dogoo ak say mbokk day mujjee xaraam ci yow. yàlla dañuy woo ci ñu nekk benn. ñu ñëw ci texte yi. borom bi nee na wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. mooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp bañ a tàqalikoo. wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala safa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. yàlla dañuy woo ci benno jàppante bañ a tàqalikoo. yéen ñëpp na ngeen mooy ci buumu yàlla gi la wax. dana ñëw ci mufassiruun yi lan lañu firee buumu yàlla gi bañ a tàqalikoo. ngeen fàttaliku xéewalu yàlla ci yéen bi ngeen nekkee ay noon démb mu tàppe seeni xol ngeen mujj nekk ay mbokk. ngeen demoon bay bëgg a tàbbi ci kàmbu safara, sunu borom xettali leen dugg leen ci biir kàmb ko. nii la leen yàlla di faram fàccelee ay laayaam ngir ngeen gindeeku. laaya ji yàlla waxoon démb ba léegi laaya ji mooy continuer di dox. Sénégal at yi passé li ñu traversé ci ay fitna yi jur yàqu-yàqu yu bari. demoon nañ bay bëgg a dugg ci kàmbug réew mu tas. sunu borom xettali ñun Sénégal. waaw réew mu am ñaan a ngi nii Sénégal li yëngal réew yi ci Afrique yëpp dugg na biir Sénégal ba léegi Sénégal mi ngi ne nii ne tekk. loolu xéewalu suñu borom la, nañ koy bàyyi xel di ko ci sant te jéem ko sàmm. li ñu yàlla may ba Sénégal xoolal Guinée Bissau rek xaw ma lañ wax nii ñoom moom la coup d'état am. Sénégal bi muy Sénégal ba léegi dañ koy dégg yàlla muccal nañu ci. lu fitna bari élection, lu xët-xët yi bari élection, bu ñu demee ba ca cappaandaw la ñëpp ne yaakaar tas na, nga gis Sénégal mat gi nekk ci Sénégalais yi. wax naa ko ba tàyyi ne politiciens yi Sénégalais yi leen di voté la leen gën a mat junni yoon gën leen a civilisé. dañ leen di bàyyi ñu nekk ci seen xëxëtloo wax lu bon ba élection jot. Sénégalais yi wan leen grandeur, wan leen ñi nu doon sañse voté ji dellu toog seen kër xaar ay résultat ya génn ñu xëy ku nekk dem liggéey. lii xéewalu sunu borom la bu nu yàlla defal, nañ koy fàttaliku di ci sant yàlla. sunu borom loolu la waxoon yahudiya. Qurtubi boo demee ci tafsiram nee na Abdullah ibn Mas'ud nee na buumu yàlla gi mooy alquran. loolu la Seydina Ali Abu Saïd al-Khudri wax jëlee ko ci yenent bi. Mujahid ak Qataada lu mel noonu lañ wax. Abdullah ibn Mas'ud ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna hadha alqurana huwa hablullah
alxuraan ji mooy buumu yàlla gi, mooy buumu yàlla. Abdullah ibn Mas'ud waxaat na ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ne buumu yàlla mooy mbooloom jullit ñi, mbooloom jullit ñi. lan la Qurtubi teg ci bim indee wax yooyu dane wal maana kulluhu mutaqaaribun mutadaaxilu. jàpp leen ci buumu yàlla gi liñ ci wax yépp dafa jegewoo duggante. lan la sun borom bëgg a wax fa inna allaha naka buur yàlla ya'muru mi ngi digal ñépp bil ulfati ci ñu tàppoo joxante loxo nekk benn, wa yanha borom bi mi ngi tere anil furqati ci tàqalikoo, fa innal furqata tàqalikoo halakatun alkane lay jur, wal jamaatu booloo najaatun mucc lay jur. am réew mënul développer te xol yi ànduñu nekk benn. Sénégal tegooguñ sax ci voie développé fekk xol yi li ciy tàkk jéemuñu koo fay. faaw ñu jéem a fay li tàkk ci xol yi, jéem a wàññi tension yi ci xol yi, jéem a wàññi dangaar gi ci xol yi, jéem a bëggante, jéem a soppante, jéem a joxante loxo. waaye fekk tension yi mi ngi yegg fii mu yegg ci mer léegi danga naan daanaka ñëppay mer ñi mer rek. c'est ree yu sincère sax day bëgg a raar. ree yu sincère ku ci nekk daal këj fas kanam gi mer. auto public yi nga daan dugg sax dugg car rapide wala njaga njaay gis ñu ubbi benn waxtaan gis kanam yi ñi reetaan, léegi ñëppay mer. ndeysaan gis nga mer moomu mooy feeñ rek ci réseau yi. li ngay gis ci réseau yi mooy li nekk ci biir kër yi, mooy li nekk ci grand place yi, mooy li nekk ci bureau yi, mooy li nekk ci kër yi, mooy li nekk mooy dënn yu tàng. lan la ñuy jural tàqaliko? bu tàqaliko amee yërmande yàlla du wàcc. yërmande yàlla fan lay amee? mooy booloo. Qurtubi ne yàlla na yàlla yërëm ibnu Mubarak doon na wax ne innal jamaata hablullahi fa'tasimu minhu bi urwatihi alwuthqa liman daana. waaw booloo de mooy buumu yàlla gu dëgër gi, na ngeen ci ngoy ba mu dëgër. ku bëgg a jege yàlla ngoyal ci buumam gi, mooy booloo nekk benn. Alusi bi muy firi wadkuru ni'matallahi alaykum, sunu borom nee na ngeen fàttaliku xéewalu yàlla ci yéen. bi mu koy firi dafa wax ni sunu borom tabaraka wa taala ñan la doon waxal fii mooy waa awsu ak waa xasraj. dafa am ñaari famille yu nekkoon Madinatul Munawwara, ñii ñu leen di wax famille aws, ñee ñu leen di wax famille xasraj. famille yooyu guerre nañu 120 ans nekk nañ di ko xeex. xanaa bari na? téeméeri at ak ñaar fukk nekk nañ di ko xeexoo. nee na ba sunu borom tabaraka wa taala indi lislaam fa daalatil ahqaabu, nooneel dëñ ci seen diggante. bis bi ñu nekkee ci lislaam, bi ñu duggee ci lislaam, ñoom aws ak xasraj ñu dajee ci benn place di waxtaan. bi ñu tollee ci war a jëfandikoo ay xéewal ñu lekk naan, am kenn ku jug di fàttaliku wëy yiñ doon wëy ci jamonoy guerre, bu ñaan guerre diggante ñaari famille, ba yegg ci déedéet te deewul noonu, yow sunu maam ya keroog ñoo domine woon seen maam ya. ñii ne déedéet te deewuloon noonu, yéen guerre ba keroog seen maam yaa daw. ñu nekk di werante ci diggante ñoo manoon ak ñoo leen man, ba jug tegante dënn ba génne arme. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo dox ci seen diggante
sunu borom wàccee laaya ji ne ay waay te ngeen a jàpp ci buumu yàlla gi bañ a tàqalikoo na ngeen fàttaliku bi ngeen nekkee ay noon démb ca ëwsu ca xeex ya ngeen doon xeex ba dernier xeex bi nu xeex ñu ngi ko doon tuddee xarbu bu'aasa guerre boobu lañu mujj a guerre bu'aasa la tuddoon guerre bi bu'aasa fa lañ mujj a guerre suñ borom dogal ñu dugg ci lislaam nooneel gi dañ ci seen diggante yàlla mu ne fàttaliku leen bi ngeen demee bay bëgg a tàbbi ci kàmbu safara sunu borom tabaraka wa taala xettali leen ci dikku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen mujj doon ay mbokk. gis nga politique bi boo xoolee lan moo ci nekk ñoo fi gën yéen a gën a bon ñaar yooyu rek mooy jotale ñii politique moo tax noonu bi yëpp di am kër goo dugg régime bi gën a bon kene ko suñu régime a gën a baax sama leader of man kene ko sa leader a gën a bon ci yooyu la ñuy nekk di ci werante ba meroo ca loo xam ne laa yusminu wala yuxni min juu'in soo ñu werantee fekkoon nga xiif doo regg bu fekkoon nga mar doo man te bu doon werante bu jëm sax ci ay idée ku nekk joxe idéem keneen moromam joxe idéem kii mën a convaincre moromam wala kële di ko convaincre nga mën a wax waaye fan la wax ji di daanu fa muy mujjee rek sa waa ji du wax ko tub dëgg kenn ko sa waa ji sàcc la acca xay tàkk na jeex na dogoo nañ lan moo duma ko tudd ndax nee na sama waa ji nàngam duma ko tudd ndax nee na sama waa ji nàngam lu mel nii moom la lislaam fekkoon ceddo ji da xamoo ba génn leen yow nga dugg ci biir lislaam lii nar la juralaan nga réeroog say mbokk ndax ñi ngi xalaat ndax ñi ngi réfléchir ndax ñi ngi bàyyi xel lu bari Fakhruddin Razi bi muy firi wa'tasimu bi hablillahi jami'an dane wa'lam anna kulla man yamshi ala tariqin daqiqin yaxaafu an tazlaqa rijluhu fa idha tamassaka bi hablin mashdudi at-tarafayni بجانب ذلك الطريق أمن من الخوف ولا ذك أن طريق الحق طريق دقيق وقد انزلق رجل الكثير من الخلق عنه فمن اعتصم بدليل الله وبياناته فإنه يأمن من ذلك الخوف فكان المراد من الحبل ها هنا كل شيء يمكن التوصل به إلى الحق في طريق الدين وهو أنواع كثيرة فذكر كل واحد من المفسرين واحدا من تلك الأشياء نينا يونو دغ دافا سيو ku ci soobu mën ngaa tarxiis say tànk soo jàppee ci buum bu ñu takk nag ci waa ñaari wet yi téye ci booy dox ci yoon wi yoon war a tax boobu noonu le tasew mu ne mën nga wóolu ne doo tarxiis daanu yoon wi nee na ñu bari tarxiis nañ ci képp ku ngoy nag ci yàlla tegtal yi mu joxe ne ku ci jaar ci ngay mucc nee na mën nga bañ a tarxiis daanu ci yoonu moo tax suñ borom ne téye leen ci buum gi jafandu leen ci mooy buumu mucc gi borom xam-xam yi nag ku nekk na mu tuddee buum googu noonu le ne mooy buum gii tax a mucc waaw ne buum mooy buum gii tax a mucc ñenn ñi ne mooy alquranul karim ñun ñëpp bu fekkoon sunu politique ñi ngi déglu alquranul karim ñu ngi ciy doxee mais du ñu réeroo nii ñu réeroo du ñu bañantee nii ñu bañantee mais nañu jël téere yàlla ba teg na la jël sunu yenent bi teg na la jël sunu bànneexu bakkan teg ci kanam jiital ko kese góor gi Muxtaar Njaay mii ci jàkka ji fii mooy fitir goro sama caméraman bi waa axiru zaman maa ngi leen di yëgal entre parenthèse ndeysaan sunu caméraman bi day waaj a jël soxna Mor mi ngeen di dégg Mor Diallo xam naa ñu bari xamuñu woon ne Mor célibataire la ndeysaan yal na ko yàlla yërëm mi ngi waaj a génn ci célibataire gi imaam a koy bëgg a may doomam ndeysaan imaam mi may tudd imaam Maxtaar Njaay yal na ko yàlla dëgëral waaw Mor mes félicitations wutu ci mbooleem rek waa axiru zaman tabarkalla yal na yàlla barkeel te mottali yëpp imaam Njaay bis dañu julli fii ci jàkka ji mat na 10 ans ci ginnaaw fàttewuma ko mu ne réeroo gi am yëpp de teguwul fenn fudul fii rek bakkan fii rek la tegu dara du ci yàlla réeroo gi yëpp dara du ci yàlla waaye wax jooju may firndewu waat ñi rek maanaam réeroo gi ñàkk juboo gi fan la tegu
ñu bàyyi ci xel ñu bàyyi ci xel ñu bàyyi ci xel réeroo gi ci bakkan rek la tegu. ñu bàyyi ci xel yow miy seetaan nga bàyyi ci xel wax juñ wax balaa nga koy jël di ko solal benn nit yére bi solal ko sa bopp xool ba xam yow ba pare. nit nag léeg-léeg mooy bëgg kuy wax ci nit bàyyi ko moom maanaam fi mu toll nii bu ñaan réeroo dañuy bëgg ngay wax Jomaay Sonko léegi yow miy seetaan yow ñi nga réerool ñoom yow jéemoo lijjanti yow ñi nga réerool ci turu politique waaye yaa ngi xaar di wax ñu tudd keneen ku réeroo keneen ci turu politique te yow ndax amoo ko réerool ci turu politique amoo ko mere bàyyi ko ci turu politique Laxdari yi daf ñoo jàngal bëgg ci yàlla bañ ci yàlla. booy bëgg nit danga koy bëgg ngir dafa nekk ci lu neex yàlla boo koy bañ danga koy bañ ngir dafa nekk ci lu neexul yàlla. bëgg ak bañ sax sañoo koo doxalee nu mu la neexee bëgg ak bañ wa an yuhibba lillahi wa yubghida la sooy bëgg da ngay bëgg ngir yàlla nit ki soo koy bañ da nga koy bañ ngir yàlla lañu wax de pas ngir bakkan. soo bañee nit ki xuloog moom ngir bakkan 3 fan bu weesoo lu ngeen julli yàlla delloo leen ko. xadis baa ngi ñëw léegi waaw xadis baa ngi ñëw léegi sunu borom dellu wax ci suratu ali imran wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayinatu ulaika lahum adabun adim. bu leen bokk ca ña nga xam ne dañoo tàqalikoo gannaaw bu leen dëgg ju leer dikkalee. nee na ñooñu tàqalikoo gannaaw bu leen dëgg ju leer dikkalee mbugal mu métti ñeel na leen. Suyuti ci addurul mansuur bi muy firi laaya ji mi ngi nettali waxu Abdullah ibn Abbas ne wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu qaala mu ne Abdullah ibn Abbas nee na amara allahu almuminina biljamaa sunu borom digal na ñu gëm yàlla ñu tàqali ko ñu dajaloo nekk benn wa nahaahum an al ixtilaafi wal firqa mu tere leen wuuteeg tàqali ko wa axbarahum mu xibaar leen ne innama halaka man kaana qablakum bil miraa'i la alagoon ña leen jiiti woon mi ngi ci werante wal xusuumaati ak xuloo fii diini laayi ci diina yàlla ji biir diina ji sax weranteeg xuloo alagoon na ñu leen jiitu woon rawatina bu dul diine ci diine rek lañ tere werante xuloo ci diine ba mu jur ak tàqale ko rawatina bu dul diine waaw mu ne moo alagoon ñi leen jiitu woon. bu ñu ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi Abi Hurayra mi ngi ñuy nettali xadis bu imam Muslim génnee 1715 numéro 1715 sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha yarda lakum thalathan yàlla gërëm na ci yéen ñett yi day kontaan loo yàlla wa yakrahu lakum thalathan lii bëgg ko ci yéen ñett yi la yàlla bëgg ñett yi yàlla bëgg ko ñu ne ko yéen ñett la yàlla bëgg mu ne an taabuduhu ngeen koy jaamu wala tusriku bihi shay'an ngeen bañ a tàqale ko yàlla bëgg na ko ci yéen wa an ta'tasimu bi hablillahi bañ koo bokkaale ngeen jaamu ko bañ koo bokkaale benn ngeen ngoy ci buumu yàlla gi yéen ñi bañ a tàqale ko ñaar waaw ñaar yooyu la tudd mu sib ci yéen xiilaat xaala dafa tudd ñett mais ci riwaaya bi ñaar la indi ngeen jaamu ko bañ koo bokkaale wala ngeen jaamu ko mooy benn ngeen jaamu ko yàlla bëgg na ngeen koy jaam wala tusriku bi shay'an muy ñaar ngeen bañ ko bokkaale ak dara mooy ñaareel bi ak lan ngeen mooy ci buumu yàlla gi bañ a tàqali ko ñett yi yàlla bëgg na ko lan la yàlla bañ xiilaak xaala nee na ñoog nee na ngeen nekk ci yooyu mufassiruna yi wax nañ ci xiilaak xaala mooy lan ci ay version dañuy njëkkanteeg waxtu bi wa kasrata su'aali ak laaj yu bari tamit ñi nee nañ mooy laaj yu bari ci diine lu nekk nga laaj ko loo xam ne amalu la benn njëriñ ñeneen ñu ne mooy laaj xaalis bu bari laaj foo tollu di laaj di ñaan di saraxu wa idaatul maal ak sànq alal ci biir laay gi xolal wala ci biir xadiis bi suñ borom bëgg na ngeen jàppoo bañ a tàqalikoo ba tey muslim de numéro 54 abi hurayra ba tey mooy nettaliwaat sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tadxuluuna aljannata xata tuminu du ngeen dugg àjjana feeg bëggantewu leen feeg gëmu leen yàlla du ngeen dugg àjjana feeg gëmu leen yàlla
wala tu'minu hatta tahabu du ngeen gëm yàlla mukk seen gëm wér lu dul da ngeen a bëggante awala addulukum ndax duma leen tegtal ala shay'in ci mbir moo xam ne ida fa'altumuhu su ngeen ko defee tahaababtum da ngeen bëggante ñu ne ko mooy lan mu ne afsu salaama baynakum siiwal leen nuyoo ci seen diggante daa bokk ci liy màndargaal ngëm yàlla mooy ñu bëggante politique bi ndax ku ci sóobu mën nga bëgganteeg say mbokk jullit ku ci xuus nii politique kañ lay baax mooy mu dëppoog ma ne la diine ni mu ko bëggee mais politique bi xew ni salte na lool ñu néew a ci nekk xuus ci yàlla muccal leen seen diine du ci yàqoo duñ ci baree ay bàkkaar ñu néew politique mais bu mu la jural sëñ bi nga noonoo say mbokk daa bokk ci sart ngëm yàlla booy gëm yàlla mooy nga bëggante ak say mbokk yi nga bokkal diine ci yenent bi ne kaay ma wax leen luy tax ngeen bëggal te mu ne dee leen nuyoo politique am na ñoo xam ne jural na leen tey dootuñ wootanteeti téléphone dootuñ yónnanteetee message mooy dogoo nañ dootuñ nuyooti Nawawi wax na ci lu yaatu ci loolu waaye yàllal asaf waxtu waa ngay jeex duñ ci mën a xuus waaye daal lim ko résumé mooy suñ borom lim ne wala li yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne siiwal leen nuyoo ci seen diggante mu ne ñaaxe gu rëy a ngi ci siiwal nuyoo ci diggante jullit ñi ci koo xam ak koo xamul première cause wala sabab bi yombal jullit ñi ci nu bëggante nekk benn te nekk caabi ji bijji cofeel siiwal loolu nekk luy yombal joxante loxo ci diggante jullit ñi te muy feeñal màndargam lislaam muy lu beneen diine amul te diine lislaam am ko nekk ci tàggat bakkan ak wàccee sa bopp ak màggal jullit nee na loolu yépp dafa dajee ci nuyoo romb ni ne ko asalaamu aleykum xamoo ne ku modestul munu ko nuyoo romb nit ñi ni nuyu ko ku rëy du ko def nuyu leen rombaay nit ne leen asalaamu aleykum ñu ne la wa aleykum salaam boo rëyee doo ko man te booy romb nit doo leen nuyu day jur ñu noonu la boo leen di nuyu booy def ñoo romb nuyu leen mais dootuñ la noonooti kon nuyoo day jur jàmmoo ki nga weranteel ci wàllu politique ba dënnam jug sa dënn jug ngeen toog ay fan déggantewu leen nga njëkk a yëkkati téléphone woo ko dama la doon nemmee ko seet noo def wala nga yónnee ko message dama la doon nemmee ko seet noo def ubbi nga buntu ñux ba nekkoon seen diggante dañ waaye am na ñoo xam ne tey dogoo nañ ba ne ba àllaaxira ci turu politique moo tax ma ubbee politique bii du diine sëñ bi fiñ ci toll wax naa ko keroog benn mbokk ma ne ko léeg-léeg daal da ngay tiit ni ngay gisee ñenn ñi sooboo ko ci politique ak fi mu leen toll nga xam ne da nga leen di siifur di xool seen guddeeg seen bëccëg yépp nit ñi vitesse bi ñu daw ci politique wallahi ko amoon vitesse boobu sa digganteeg sa borom léegi tey nga yegg ci yàlla maa la ko wax temps bi ñenn ñi di def léegi ci politique bi nii ci ngay xool rek seen publication yépp nga wër ko di topp ko di xool temps boobu sëñ bi day laaj xalaat yu bari pour nga mën a am temps boobu day laaj waxtu yu bari pour nga mën a am temps boobu imaginer waxtu yooyu temps boobu yépp nga defoon ko ci sa digganteeg sa borom ci jàng alquran ci wérdo ci tudd yàlla ci sëñ bi temps boobu boo ko defoon ci sa digganteeg sa borom yegg ci yàlla te am na ko xam ne ni mu sonnee ci politique ngir àddunaam ju jag su ko sonnee woon diggante mu borom moom àddunaam jag na xam nga lu bari ñu bari loolu la ñu xamul xam nga politique léegi mi ngi yegg ci da ngay wuy ji di joxe xaalis da ngay teew ci ay réunion da ngay nekk ci whatsapp ya facebook ba tiktok ba fu nekk nga nekk fa ngir lan turu politique gis nga temps bu bari boobu yépp ngay def ci turu politique lan nga ci jublu mooy bëgg sa réew jag yow sa dund gi jagaale ci man la temps boobu boo ko defoon sa diggante ak sa borom yow sa dund dana jag àdduna ak àllaaxira maa la ko wax te léegi yow temps bi ngay def nii ci politique bi xew nii léegi ndax sa àdduna bu jagee sa àllaaxira dana jag te sax nag mënoo nekk
ci àdduna bi nekkoo ci lu neex yàlla ba noppi sa dund di jag munu nekk. wa man yaxtu an dikri fa inna lahu maishatan dankan yàlla boo ko fi bàyyee rek sa dund gi naqari. moo tax gis nga politique yi lan lay mujjee rek déception rek déception. sama yaakaar tas na waaw yaakaar yi ma ne la du deñ di tas bu dee politique bu salte bii nga nar a continuer yow di ci dund ci yaakaar yu tas rek la ñuy dëkk. kenn mënu ci dara. malaaka mu wàccoon bàyyeekoo ci asamaan ñëw ci kaw suuf nii bu ñu nekkee di dox nii ñuy doxee ci lu naqari yàlla mënuñoo fexe ba suñu dund gi jag bu ñu nax suñu bopp. kon temps bu bari bi ñuy def ci politique bi buñ ko defoon suñu digganteeg suñu boroom yegg ci yàlla maa la ko wax waaw. fi ñuy daanale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daganul laa yaxillu li rajulin an yahjura axaahu fawqa thalathi layaalin daganul ci kenn muy tongoo muy mero ak mbokkam lu ëpp 3 guddi mooy 3 jours yaltaqiyaani ñuy dajee ñoom ñaar fa yuridu haada wa yuridu haada kenn ki du mooyu moromam keneen ki du mooyu ko bu ñu dajee wa xayruhuma sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci ñaar ñi alladi mooy ki nga xam ne yabda'u bis salaami mooy njëkk a nuyu mbokkam bu ngeen meroo bu mbeesu 3 jours de da ngeen a meroo ngir politique nii na yem ci 3 jours 3 jours yi ki njëkk a dajeeg mbokkam ci biir 3 jours yi nuyu ko kooku la bàkkaar bi wàcc. am na benn xadis xam nga lu mu wax dana ay mbokk bu ñu meroo 3 fan duñu tuddante bu 3 fan yi weesoo ñu continuer ci meroo gi malaaka yi seen jëf yi bu ñuy ubbi dossier yi suñ borom danaan seen dossier bàyyi leen ma ko ne le bañ juboo bu nu juboowul kenn du ubbi seen dossier. xam nga luy sew bi foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque altine chaque jeudi dañ koy gaaral ba dossier xeetam bàkkaar yi ñu def mu jéggalu leen yàlla mais dossier ñi meroo duñ ko ubbi ba Yonent bi di ko gis. meroo goo xam ne yaa ngi ko teg ci bànneexu bakkan nii dañoo àndul bokkuñu gis-gis fa nga ko teg. meroo dama ne la meroo xam nga fu mu war a teg ci lu neexut yàlla nit ki da cee nekk def na lu neexut yàlla mënoo ko ciy jëlee nga mere ko ngir loolu meroo googu amul fu mu yem amul limite meroo googu yàllaa tax waaye meroo gu tegu ci bànneexu bakkan dañoo bokkul gis-gis dafa wax sama leader lu ko naqar yi def sëñ bi yooyu bànneexu bakkan la de bànneexu bakkan la. meroo googu 3 fan sallallahu alayhi wa sallam nee na daganul nga koy mere sa mbokki jullit waaw. foofu la ñu daanelee sunu kàddu di woowaat ñëpp rek ci politique bu demee ba nar a yegg ci fooy xuloo ak a dogoo ak say mbokk day mujjee xaraam ci yow ñu bàyyi ci xel bu ñu daanelee sunu kàddu képp ku doon seetaan poser question sa bopp ne man de maa ngi ci lan la ma yokk sama diggante ak sama borom baat boobu rek laay résumé waat waxtaan wi yépp ndax politique dafa tax ma gën a jubóog samay mbokk deret nag ak mbokki jullit lislaam bu ne mbokk ñaar yépp a ci dugg baax naa xam jullit sa mbokk la ki nga bokkal deret sa mbokk la nga poser question sa bopp bi nga duggee ci politique ba léegi ñaar ñii sa ñaari mbokk yi mbokk jullit bi mbokk deret bi lan la politique jural sa digganteeg ñooñu ci ratax bu dee dafa gën a yàqu ci dara yéen a ngi gën a jàmmoo nekk benn aywa yow politique bi am na lum la jëriñ ci yaa ngi participer ci sa réew ci lu tax mu développé ci nangam d'accord politique bi tamit wàññiwul dara ci sa jaamu yàlla yàgg noonu jaamu yàlla démb bi nga duggee ci politique bi dara wàññeekoo ci yaa ngi continuer di jàng alxuraan yaa ngi continuer di tudd yàlla na nga ko doon defee yaa ngi continuer di sàmm sa kàddu ci deru gor ñi waaw kon yow ba léegi politique am na avantage yoo xam ne yaa ngi nekk di continuer ak avantage yi mooy acte citoyenneté bi yaa ngi koy def ci turu politique mais yàqul dara sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak say morom bu dee yow
bi nga posé question sa bopp retour bi loolu la jox continuer waaye su dee safaan bi la taxawal politique dama gën a jural rancunier mere samay mbokk meroog ñoom dogoog ñoom gën a wàññi samay jaamu yàlla temps bu bari ma ko ci perte sëñ bi taxawal neel stop wala nga pause nga nafaraat sa bopp reculer c'est important reculer jéem a nag tuub dellu ci yàlla ne nag jaratu ko bu la kenn wala lenn jaral yàq sa diine boo yàqee sa diine sëñ bi sa àllaaxira yàqu bu la ko dara jaral te politique bi nii muy doxee ku ci teeyul mu yàq sa àllaaxira politique bi nii muy doxee laa ne ku ci teeyul mu yàq sa àllaaxira te àdduna bi saxul la diir bu gàtt lañ fiy dund tey ko dund téeméeri at ñu naan miracle la ak a gudd fan te démb téeméeri at gàtt fan la woon dund gi lu mu yàgg-yàgg bu la fi yàlla bàyyee nga dund 60 ans lu ci tegu wére di dikk na tële yu lu bari ci sa kàttan goo amoon ma ngay dem aywa buntu bàmmeel ubbee ko ci yow sëñ bi dund gu gàtt gii nga war a dund àllaaxira dund gu dul jeex sëñ bi dund gii di jeex bu mu la yàqal dund gu dul jeex bu mu la ko yàqal bu la ko dara jaral bu la ko kenn jaral yàlla xam na ko kenn bu mu la ko jaral luy tax nga réeroog sa borom luy tax sa àllaaxira yàqu luy tax nga am bëggalum bàmmeel bu la ko dara jaral nañu bàyyi xel ne jullit lañu lu ñu nekk nañ ci jiital suñu diine borom Laxdari wax na la ko wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xata ya'lama xukma allahi fihi looy dugg war nga xam àtte yàlla moo ci lan dama bëgg a politique demal nga laaj nitu diine mu wax la lan la diine mayee ci politique ak lan la ca bañ lam la may nga jël ko lum ca bañ lu diine bañ nga ba ko ab jullit bu mesure rawatina noonu la war a doxale yàlla ñu yàlla sàmmal sunu pas-pas yàlla ñu yàlla jubaleeg sunu borom waaw yàlla ñu yàlla jubaleeg boppam yàlla ñu yàlla jubaleeg boppam lépp luy tax sunu diine ñoŋ yàlla ñu yàlla xiir ca loola waaye lépp loo xam ne dana indi gàkk-gàkk sunu digganteeg sunu borom yàlla ñu yàlla sorile ak loolu li lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman di leen sant ak gërëm ci seetaan bi wasalaam